juróom mbokk yi ci ñi nga xamante ni mujj bu ñaaw moo leen di xaar yàlla nañ ci borom santaala musal subhanallah yàlla nañ ci yàlla musal ginnaaw ba ñu waxee donc lu jëm ci bokkaale mooy wóolu yaakaar keneen ku du borom santaala jël lu yàlla moom jox ko mbindeef subhanallah sàggane julli wax nañ tamit dem ci njabarkat ak yu mel noonu sàggane julli yàlla nañ ci yàlla musal yii yëpp mooy mujj bu ñaaw mooy xaar nit kooku yàlla nañ ci yàlla musal kon nañu tuub gaaw avant dee di ñëw ñetteel bi mooy que ni sonal wala lor sa ñaari wayjur ñeenteel bi moom mooy que ni fréquentation bu bon bu xaraam mooy endroit yoo xam te ni xaraam yow loolu mooy sa dundin mujj bu ñaaw moo lay xaar mbugal bu metti bés feeñ juróomeel bi mooy koo xamante ni mooy teewul làmmiñam subhanallah yaa ngi ci yàq deru nit ñi yàqamtiwoo lu dul mooy que ni yàq deru nit moo xam ba ci internet bi dugg ci di ci subhanallah yàqamtiwoo lu dul mooy que ni di wuññi mooy que ni li borom santaala sutura mooy sutura nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ni lii mooy sa dundin mooy que ni toujours yaa ngi yàqamti mooy dévoiler secret nit ñi dugg ci bi vie privée nit ñi nee na yàlla dina la toroxal bëccëgu ndar kaam subhanallah rawatina nag booy dee nit ki na xaar na bàyyi attention na ci bàyyi xel moo tax yaakaar naa ibnu jawzi mu wax naan man atlaqa lisaanahu fi aradi nnas amsaka allahu lisaanahu an shahadati inda sakar koo xam ne làmmiñam daf ko boyal di tooñ nit ñi di jëw nit ñi subhanallah di rambaaj di dugg ci lu ne yoonam newul nee na kooku yàlla bu dee loolu mooy dundam yàlla day téel làmmiñam bu yeggee sakaraat di waaj a dee du mën a wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah yàlla na yàlla yërëm ñu kon làmmiñ rawatina nag tooñ borom xam-xam yi nitu yàlla yi ci neen nañ ci bàyyi xel mbokk yi mujj bu ñaaw te fële mooy gën a